dañuy woy ak yéen ci santi tur yu limu yi ba tey maanaam dañ leen a limaloon ay santi tur ni leen bu ñu limoo yi lañuy soppeeku loolu nag daa am settee gu ci am maanaam daa am yoo xam ne ñoom toppuñu tërin woowu loolu la leen bëgg a indi nag moo tax ñu ni settee yi tur yi di mag mi ndaw li góor gi jigéen ji buñ limoo ñi lañuy soppiku niki mag mi mag ñi xam nga mag mi boo xoolee li ñu waxoon danga yaakaar ni mag yi lañuy wax waaye kenn du wax mag yi mag ñi lañuy wax ndaw li kenn du wax ndaw yi waaye ndaw ñi lañuy wax góor gi ba tey kenn du wax góor yi waaye góor ñi lañuy wax jigéen ji ba tey jigéen ñi lañuy wax kon gis nga ni ñoom fii nii ñi lañ soppiku ñaareelu seetee bi tam dinañ faral a jëfandikoo santi tur yu benn yi ci ak limu donte ni ak benn lañ baaxoo maanaam santi tur yu benn yi leen li meloon yenn saa yi di nga gis wax di wëlbatiku ba mu taxawee ak limu léegi da leen ci andi nag ay niral ngeen xool ni ki sëriñ si boo xoolee si benn la baaxoo waaye tey fii gis nga ak limu la taxawe fii nii sang si ba tey noonu seex si séréer si jànq ji jeeg ji ak yeneen gis nga foofu boo xoolee yii nii dangay jàngoon ni ak benn la waaye yenn saa yi dina ñëw di taxawe taxawaayu ak limu donte ni nag du lu bari lool waaye daal dina faral di am daal loolu tax ñu koy indi nag jërë ngeen jëf ci teewlu bi